بسم الإله العظيم شاني يا الله قد ابتدعت بالناس من در يا الله در يديه جدود المصطفى وأماره ومولده المختار يا الله كفاية من رسول الله وسمعوا أنت يا ملال الحق يا الله سيد موسى جل تخو دجل لي ويوخ محمدنا من مولد الرب المنصور يا الله مولد يقايا وسر مولد يقايا وسر نلاي ويمير ولا فال ndax yenn jaahil ya xam maanaa ya yàllaaw ne damay xamal gaaya daa mawlid lu tax ñu sawar ndax yàlla fu ñu tellu naan yàllaaw yàllaaw sëñ Musaa ne mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xam te lu tax te gi yóneen war nu yàlla wute xam yàlla xam fa mu teg yóneen ba war na ku ne ku leen xamul yàlla bun xam kooka yàllaaw danaa fi woy turi maamam ma xawaariqi im ak mujisaar ya mu daan defa booba yàllaaw min faydil bahril manaawi yaa nu diima lana xaraftu saa nasmi fil mansoori yàllaaw wal mawlidi durri wal bar ilaay jëkk way booleeg manaawi wal bar sanji ndax am na ay xisa yiy ñëw fii te seedu fa ñëw moo tax ma boolaate seen mawlid ya waati ren na dari al Mustafa karaman daaran jaar fin shashin min ka yàllaaw wasal yan bi taslimin alayhi bi wana wayruha bi rayaan yàllaaw محمد غير خلق الله في أبد يلاو سأل علي الدار يلاو لولاه ما كان ملك الله منتسما دنيا وأخرى جميعا من يلاو لولاه ما كان ملك الله منتسما دنيا وأخرى سيد موسى قد كان النور مصطفى ولا لوء ولا غلم ولا سماء ما لم راكي ولا جنان ولا نار الجيم ولا سر وفرس ما لا نار ولا جبال ولا بر ولا شجر ولا رياح جرت سالي ولا دواب ولا إنس ولا ملك والجد والواس ولا جار فالكل من نوري الرحمن وجده لولا ما كان لفاق يا الله مستعار مصطفى بان الأمان لنا والكائنات من الأنوار يا الله يا مولد المصطفى هيا جمهجتنا أسقيتنا من ويال منك يا مولد المصطفى صرفت مسمانا بسجل خير برايا يا مولد المصطفى فرج كربتنا كسوتنا قلة الأنوار يا ربي أفوان بجاه المصطفى كرما وسرا في الدارين واترا الدنيا المصطفى كرما دارا بعرف ششي منك يا الله وسلي بتسليم عليه بي ورواه الروح بريهان يا الله سيد موسى لما أراد إله الأرش
مالكنا تكوين نور رسول الله يا الله خلق الضوء فسما بقدرته سجده ويقيني يا الله نانا كرام بيا يا ملك محمدنا نانا كرام بيا يا ملك محمدنا la bind ndanjaama buy sa baal fa yàllaaw ndanjaama nag su nga xamoon mooy garab gu rii nga lum garab kere bu yàlla yamale rek Muhammaduna la bind ndanjaama buy sa baal fa yàllaaw ñenanti wanqaas lam dendam ba mu gën a yaa téeméeri àddina cey seddam ga yàllaaw mu bind leer ga ci kiiraayal wursu la ko def melow njanaaw la misaaloo foofa yalaaw ana foofa juróom-ñaar fukki junni bi at ca kaw garab ga bismillaahi yalaaw pour yàlla jox ko fa miratul hayaa yi mu yor leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaaw baatin ba daldi sujjóot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dogal fa julli yàllaaw sëñ Musaa ne juróomi julli moo tax deesu leen mën a ba ngir moom la jëkk liggéey loo ruuga yàllaaw min rabbil wara anwaaruhu xuliqat قبل القلائق في المري يراه أنوار أصابي من نار كل خير والأنبياء والجميع رسله يراه من نار الرب الورى أنواره خلقت قبل الخلائق في المري أنوار أصابي من نار كل خير والأنبياء والجميع رسله يراه buur yàlla dali digal leer yooyu ñépp ñu war ngir jaamu leer Rasulullah yàllaaw taafo bismillahi ñépp nga naan subhaana xaaliqu asan nuuri ñuy wër di wër alful aami mbaalu ko ful bilhamdi wa shukri wa tasbihi yàllaaw buur yàlla xool leer ga muy lox far ba ñàkk ba sab di toqi hayaan minu yàllaaw sëñ Musaa ne ñenente toqeen yi jiitooy Baabakar wa Umar Usmaanu Somaaliyin wóor na yàllaaw bur dellu bindaat ca leeram ngooga jëwaratan wa maawu baari wa kullul ayni yàllaaw bur dellu bindaat ca leeram ngooga woon ca lasal malaaka yaak arasa kursi yàllaaw wal anbiyaa wa jamiu rusuli wal kuramaa wal lawhi wal qalamil mahfuusi bur yàlla naa xalimaam googa bindal ma ci kun ma kaana aw sa yakunu dara yàllaaw xalima ga naan bur yàlla man ana lan laay jëkk bind bu wér yaa rabbi يا خالق الأشياء مناف بن الأن لا إله لا شريك له إلا الإله ويد بين الله محمد خير خلق الله في أبد الصلاة عليه إله والخلق الله سي مساعدنا بيان تدى رسول الله أحمدنا خليمام قتيد بكر دل سجود فوفي الله ñe xalima gu sujjoot ne téeméeri at foofe yu mat soog a jóg màggal Muhammadu ak xeetam fi yàllaaw pour yàlla naan ko xalimaam googe bindal duma far mu bindaa janaat xéewal yu rii yi mu yor wal hóoru
والدور والولدان يلاو تبند جانما تنغورو وميور أكيس يا جيد يا جانم يلاو بور يالا نان خليمام غوغي بندل دوما فر ماركل مو أمة أولو الأزم يلاو نل أمة المصطفى ñooy xeetum musnibatun yàlla de rabbun xafoorun wóor na yàllaaw yaa ummatul mustafa hustum bi sharafun walam yahus saakala insun wala jaanu فأنتم خير قوم الأنبياء وجاء مباشرا من كلام الله القرآن واترا الدريها المستوى كرما دهرا بعرف سزيل منك يا الله وسلينا بتسليم علي بي وروحروها بريان يا الله وسلم مساعدنا دقلل مخلف اللير المصطفى دخ أولا سوق نيو في الكون يا الله نبر يالا بندنا اللير المصطفى تبدل في الملك والملكوت الدر يا الله ليرم جيتون لين تيميري جوني بامي تيميري جوني بامي اي جوني يا الله ليرم جامنا اللير يالا اي مليون يو خيل دجل نوب ديغلو فوفا يا الله bu yàlla sàkkool ko ay kiiraay leer yu ko wër moo mag nee na bu yàlla sàkkool ko ay kiiraay leer yu ko wër yu mat fukk ak yaar yu tal yu ñu diine yàllaaw kiiraay lu ne mu sax fay jaamu ay ati at kiiraay lu ñëw gën a tal la mu weesu yàllaaw Sëriñ Musaa ne mawlid ba la mu lim ci ay kiiraay dinaa la ko wax ak tur ya yonen ba jaamoo foofa yàllaaw hijaabu qudrati rabbul arshi malikina moo ëmb leerug rasulullahi yàllaaw yonen ba sax na fa tey wër fukki junne bi at ak ñaari junne bi at tey tudd yàllaaw mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci la muy ñu kon subhaana rabbil ali shaani yàllaaw ba mu jeexalee loola kiiraay fekk ci buntu ba yor ijaabu asmatihi fi nóori yàllaaw yonen ba sax na fa tey dox fukki junne bi at ak benn junne bi yan ngir jaamu mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci laami ñi kun subhaana alimi sirril kulli yàllaaw sëñ Musaa ne ñetteeli kiraayu soo dégloo ma wax ko nga xam ijaabu minnati fi noori yàllaaw foofa la jaamoo boroomam fukki junne bi at yeesul ëppul lii la mawlid wax fa yàllaaw mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci la mi ñu kon subhaana rafiuna yàllaaw yàllaaw Sëriñ Musaa ne déglul ñenanteeli kiiraayam téppe yi aras ak kursi yoog malakutillaahi yàllaaw hijaabu rahmatihi mooy yërmandeem jëm yor sax na fa tisitaanaatin fa yàllaaw mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lammi ñi kon subhaana rabbin rahuufin raa'imin laaw yonen ijaabu saadaatin asal la ca teg moo yor texe xeeti yonen faafa yàllaaw yonen lu mat juróom ñetti junne at yu mat la faam di jaamu rabbul wala filaali mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lam yukum subhaana man laa yasaalu daari yàllaaw déglu ijaabu karaamaatin ma wax ko nga xam moo yor karaamay rasulullahi yàllaaw yonen ba sab'atu alaafin yu mat la faam di jaamu boroomam bilaali mawlid ba ne
lam fa daa jaamoo ci lam ñu kon subhaana rabbin hakimin sàmm yàllaaw hijaabu mansilatin yonen ba sax na fa cam limab juróom benn junni at fa yàllaaw mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lam ñu kon subhaana sil mulki wal amlaaki yàllaaw yeneen ijaabu idaayatin asal la ca teg moo yor jubak xeeti yeneen foofa yàllaaw juróomi junne lam fa fee jaar yu ma xam di jaamu xaalixi nuuri leer si yàllaaw mawlid ba dee lam fa daa jaamoo ci lam yukum subhaana sil arsi wal kursi yàllaaw yeneen ijaabu nu boowatin la tàbbi këram mooy pey ba yor mbooti yonen foofa yàllaaw ñenenti junni lam foofe caat yi ma xam di jaamu bu yàlla leer jolli mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci la miñu kon subhanahu wa bihamdillahi yàllaaw hijaabu rifatil ulya dinaa la ko wax njol ma ke xuus na ko jàll xar baax yi yàllaaw yeneen ba sax na fa ci at ñetti junne yu mat buur yàlla yokkal ko fay maqaama mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci la miñu kon subhaana rabbin xadimin daayimin laaw ci biir ijaabu safaatin la am yile at gërëmu xeedi ci baatin booba yàllaaw yoon ma sax na fa ñaari junne yu mat di jaamu buur yàlla leere jolli mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lam ñu kon subhaana rabbin qadimin daimin laaw ci biir jaamu safaatin la am yile at gërëmu xeedi ci baatin booba yoon ba sax na fa junne at bilaa kasabin bis rabbil wala maaboodi mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci la ñu kon subhaanahul malikul maaboodi yàllaaw Sëriñ Musaa ne kiiraay mawlidil bar i fii la ñuy am kiiraay xayru wara jeextil fa yàllaaw wa atirana dariyal mustafa karaman daaran bi arfin sasiir min ka yàllaaw wasalina bi taslimin alayhi bi wara waxi ruuxa bi rayaan yàllaaw Sëriñ Musaa ne déglul mu wax la gannaaw kiiraay géej ya mu aw bahrun min al bahri fawqa al bahri yàllaaw ne yogal ba xuus ne ci géej yooyu tey danaa ko fi lim juróom ñenante la fil bari ndaw leer ci kaw leer ba leeral Mustafa ga duggee ci géej leer nga neelal yàlla yàllaaw noorun ala noori min noorin yunawiruna li noori min noori anwaaru yàllaaw fi baari nasratihi fi baari rahmatihi fi baari xudratihi jiijaani yàllaaw baaru karaamati ma baaru saqaawati ma baaru hidaayati ñoo feesoo fa yàllaaw baaru safaatihi wa baaru hikmati wa baaru maarifatu mooy lap wa yàllaaw keroog ba njol ma ko xuusee ci géej gi leer ya basar di wër ca moomeele rabbal arsi yàllaaw bur yàlla xëy naan ko yëlbul ndax yu taxee ci yow téeméeri junne la ak nit ak ñenante yàllaaw looy laay li ma xasadun fi lan bi yaay yowoon min al uloofi wa rasulillahi yàllaaw ama jamiul anbiyaay wa rusul min bani adnaana yàllaaw nee na garab ya dañ daa sujjóot dañ daa wax ak aasim njanaaw ya di wax njaa alla yaa dojja naan yàllaahu yàllaaw ba leer ga siiwee ba puura pour si dégg ko bés ak xaysaraat
xabasaag waa ruuma yàllaaw yónnee ko addiya ak leetar te naa ko danoo bëggoon nga denc ci suñ askan wi yàllaaw mu taggu baayam keroog Abdul Manaaf ma woon mu dénk ko dénk bés ba mu faatu yàllaaw Abdul Manaafam ko naa bul denc bintu abdillaahi foo mën a jëm dencal ma bintan habibillaahi yàllaaw keroog laasim rañaan dem Makka moo taylan armal fa aj umra ñaan fay soxna yàllaaw mu ta dugg diggante bur yàlla naa ko jëlal Salma te mooy bintu amrin foofa yàllaaw Salma mutahiratul asyaali tahiratun li tahirin asanan fil jaddi Salma سقيته قوم ساعة مكرمة مكهولة العين ساعة الأسن السلمى كثيرة المال ومعابا أخاوا من بني أدنان يلاو كرداسم بجنم بجموخم يبنخل بنيو خبار كو نيو بلاك يلاو سلمسانا كراد لجوك doomi baayam yépp jam na ne mes mu tali bay màgga yor seen mbir ya yàllaaw mu tali bay màgga moo wax gaay yépp ni leen ko yàlla jiital bu leen koy jiite yàllaaw ñu daldi fab yére àddina ne yépp jox ko mu sol seen maam yowoon dañ ko daa donnante yàllaaw daraay maam sunu Ibrahima lay jëkk sol daraay maam sunu Ibrahima lay jëkk sol dalli siisaak xetab nooyin ba yàllaaw jóg leen ngeen joxe addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg leen ngeen jóge yéen ngir yàlla jóg leen waay jóg leen waay maam sunu Ibrahima lay jëkk sol dalli siisaak xetab nooyin ba yàllaaw lombo kilaabin ak torox laa yooyu lu way la ca teg na dog kosan ma xanaa Iliyaaso yàllaaw ñu boole ko xaw si Ismaayila parisol bañ doon woon kenn saar ak maadi boole ko xaw si Ismaayila parisol bañ doon woon kenn saar ak maadi yàllaaw ñu boole ko xaw si Ismaayila parisol bañ doon woon kenn saar ak maadi yàllaaw Banu Najaar daal di sampab xayma daal di dalal ci digg marché ba ñuy waaraate Banu Najaar daal di sampab xayma daal di dalal ci digg marché ba ñuy waaraate waaree ma ñëw di néeg Aasim niyoo bu rafet ñu nga naa marhaban saahibal anwaari Salma ñu waajal ko dangooram nga dar ko mu jóg yaa husna ajaban yàllaaw yaa husna ajaban yàllaaw kera baayam sampal ko ay xammal xayma wurus bu rafet Salma kera baayam sampal ko xayma wurus bu rafet ci dingirib kër ga ngir mbooloo ma ñu daldi woo ganna woo Salma ñu daldi yoo gàngoor ga korxole li lañu waari yàllaaw sëñ Musaa ne keroog ba
Salma gisee Aasim lërët ni nërëm ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaaw ñu dal di déey dal di may Aasim mu dal di ko jël seytaane mer na keroog ngir may ga yàllaaw seytaane ñëw na keroog sàppeeku nit ku taxaw tey giñ danaa bintu amrin niil na yàllaaw xannun na jaar ni ñu bare njàmbaar bare ko alal Salma di génni sa yaa ndaw njambe yàllaaw iblis keroog jëm na Aasim rok ko ba joba daw ngir leer gi génn keroog mboolooma Aasim defal na ko keroog Salma ngan ngoo xam ni bët mosu koo gis noppi déggul fil urbaani yàllaaw téeméeri naaga la rey keroog Aasim téeméeri naaga la rey téeméeri junni la fam jox bàyyi Salma mu jox mbakkam ya yàllaaw bangan gaagee Aasim keroog bangan gaagee mu wax mbokkam yi yépp ñu dem ñu dellu Makka bi isnillahi yàllaaw keroog ba Salma ambee Aasim di waaj bëgg dem farfaatu foofa téyewam saama yàllaaw mu bind ab dénk jox mbokk mi yépp ni leen nañ jël si saa doom si delloo Makka yàllaaw te fab yéreem yépp jox Salma mu denc bu wér bu baalaxee fab ko muy lom doon na yàllaaw mbooloo ma marsiya nañ Aasim te jooy ko bu wér dinaa ci wax benn ngir mawlid ba ma daaru min baadikum yaa siyidi daaru kala wala jaaru min baadil fran jaaru wala anisu lati qad kuntu ahdo bada anisan wala anwaaru kibtum fa awasama dunya li qaybatikum wa aslamat baadukum raabun waxtaaru fal qalbu xayraanu والأجفان ساهرة والأرو مر وصف الإيس والدار ليت الخراب التي ينال فرقتكم هار من الريح لا تهوي أوكار واعترن الدرير المستوى كرما دهرا بأرف سسين منك يلاو وسلم بتسمين البي وروي روح بريان يلاو سرمسانا keroog ba leetar ba àggee Makka mbokk ya fab yére ni jébal mu tali Makka yàllaaw mu yor xalifatu gaag saayir sa lépp di dox ba keroog ba Salma mu cee doomam sa yàllaaw mooy saybatal hamdulillah rabbaay ba dal di melax ca xar kana nga ñu jàlloog leer ga yàllaaw moo jëkk dégmati leer ak Moustapha ga mun a labbayka bés ci ndiggam fil jaari yàllaaw Moustapha fee juróomi yaari at ba leer ga dëgër am labbi gis ko di xamam leer ga yàllaaw turwaay asiisatu baayam baa di laatiyatu ñu siiwu tur lañu ca labbay saam ya mu dal di koy door ba toj boppam ba labbi ñëw mu dal di gàddaay fa ñoom jamaate yàllaaw bàyyi mu tali ba dajeeg moom xamee sëy ba dafar mu far ko teg ci gëléemam sant yàllaaw sëriñ Moussa ne keroog la juróom-ñaar fukki junne labbe dawal nee na keroog la juróom-ñaar fukki labbe dawal jot leen ñu xeex dàq leen bañ dellu yàllaaw juróomi téeméer ci ay faris ci giiri arab war nañ keroog jam ci labbe saami yàllaaw sëriñ Moussa ne keroog ba ñuy dox ba jub waa Màkka ñépp taxaw ñu fal ko jox ko yërey baayam ba yàllaaw nee na keroog mu mel na baay ba meloon xëy sol la baay ba soloon mbooloo ma sàng ko leer gay jolli yàllaaw
mu mel na baay ba meloon xëy sol la baay ba soloon mbooloo ma sàng ko leer ga jolleew ñu teg caay fan mu tali dem yaman di labat farfaatu foofa alal marwi yalaaw waa Makka ak Mirina ak Saam ak yaman ña fa def jébal ko réew ma mu def xalifa yalaaw mu tëdd guddi gént ndox mu wër ko di wal ku sasi ndax tamoslaam ndox jëkkës bés buuba yalaaw noonam ya naan ko xurey seen jépp ko gas moomoo ko yow rek teenab ñipp yalaaw noo fal de xaf di xuloog moom naa ko ñépp di yam ak tay la mooy biiru Ismaila yalaaw Sëriñ Musaa ne ñuy soowoo di soowoo ba jiira xurey seen xëy kalaame ko bés kala bi boobee fa saam ngir ndox ma yalaaw keroog la jiira xurey seen gépp jag wari fas ñaawar gëléem ñuy dawal jëm saam yalaaw nee na keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib a jóg këdd fi suuf far bënëm teen foofa yalaaw mbooloo mi ni koon jébbal leen ko sam-sama tey ak kaabatalaay ak caabeem ya yalaaw ñu far waññee ko keroog jébbal ko Màkka bu wér ateem ba doog nit ba nii adnaana yalaaw waatu ranna darihal Mustafa karaman dahran biar fen shasiyin min ke yalaaw wasal yana bi taslimin alayhi bi wara waxi ruuxa biryaani yalaaw Sëriñ Musaa ne keroog la noofal di xas Abdul Mutalib ba far ci néewi doom ngir kañaanam googa yalaaw ndeysaan man ko naa yow doom ana moom sam te doonu yëlif makaaki yasri ba dooleel moom fa yalaaw nee na keroog la Abdul Mutalib mer ba jooy fa bërus ba dem fa Kaaba ga ñaan say doom fa yalaaw ndeysaan ma nga naan keroog yallaahu yaa rabba haasal bayti maa ngi dagaan bés buuma wóor sa gële ay doom fa yalaaw dinaa la sant ba roy fukkeel ba muy asakaam dinaa la sant ba rayu fukkeel ba muy asakaam lu mu màgga màggit ba jëlu sun leer ga yàllaaw bur yàlla naa ko waxal looy man asal bu ma war man yàlla kab du ma war kuy woote Abdul Mutalib ne ko noo def dangaa def noona yàllaaw bur yàlla daldi bindanteeg moom ci kun la ma wax ne ko dinaa la may fukki doom yiy woote ñoo xam ni seen ndey ñooy gën ñëpp doomi arab te ñooy yëlif noo far ak seen giir ga yàllaaw Abdul Mutalib sëlam rangooñ a dellu këram reerul keroog nelawul ngir mer fa yàllaaw Sëriñ Musaa ne mu tëdd guddi géwént garab gu sax ci ndigam te peer ba laal asamaaw ba sar ca yalaaw ñenanti wànqaas la am yu gudd ba dajjananti xible yi ak meññeen na yalaaw mu seen fa taatu garab ga ulul asmi ñépp di wër noohin wa muusee wa ibrahima yalaaw muusaa muhammadu ak xeetama ñépp taxaw yendal fa kër ga di forme ñeel ma ba bët setee mu dem xibaar ko la bay fóore ju rëy ba bët setee ñu dem xibaar ko la bay fóore ju rëy déglu ba bët setee
برتتين يدم مدم خبارك لا بيفور جري سهاو موي تروى في الإجازية ولا ببناكو لا شك في رؤياك أنك يا إمام محمد عبد الله يا yàllaaw mu jël juróomi arab ñoo xam ni ñépp a rafet am ngor te am diine am askan fa yàllaaw sëriñ Musaat ne mu aawaloo bintu Aris minnatoo di turam taaloo ca xaydaxa teg Aris fa yàllaaw ñaareela fur a ku siiwoon bintu xandaxa woon moo jur diraar taj Abbas saadlu yàllaaw ñettal ba mooy bintu waabin yàlla toodi turam moo jur muqawamu ak subayru yàllaaw ak saydu suudaay am sa toodi turam jamaari xaybaragu ney ni yàllaaw ñeenteela Aminatun mooy bintu Haajira woon moo jur Aboo Laabin